waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeenti téeméer ak ñaar fukk muy numéro 420 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ci laaj biñ doon laaj rek muy naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ñu tolloon ci bu kàbbaree ñaan yi muy ñaan avant muy jàng fatiha ba jàngoon na ñaan yépp tey ñu daal di tàmbali bu jàngee ñaan yooyu ba pare nag lan lay def kàbbar na ñaan na du'aul istiftah mooy day jël benn ci yiñ jotoon a jàng comme mu jël masalan subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka asmuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk bu ko jàngee ba pare lan la daan def mooy day muslu ci seytaane daal di wax bismillahir rahmanir rahim door a tàmbalee jàng fatiha kon ci premier rakka bi bu daan kàbbar ba def du'aul istiftah yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi fekkee ne nit ki mokkal na a'udhu billahi minash shaytanir rajim rek yam ci baax na waaye nag mu dolli ci lii day gën a baax ndax yonent bi da ko ci daan dolli muy min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi a'udhu maa ngi muslu billahi ci yàlla minash shaytaani ci mu musal ma ci shaytaani muslu mooy nga laqatu daw laqatu ci yàlla mu musal la ci mi ngi mel ne ku naroon a dóor wala koo xam ne ay bandi dañ koo naroon a jàpp mu daal di gis ab policier wala yu mel noonu daal daw laqatu ci ginnaawam pour mu dox digganteem ak ñooñu ko naraloon bii ne dangaa daw laqatu ci ginnaaw yàlla maanaam dangaa daw laqatu ci yàlla dangaa daw laqatu ci yàlla ci mu musal la aar la dox sa digganteeg la lay lor a'udhu maa ngi muslu billahi ci yàlla minash shaytaan kon ci looy daw di laqatu pour yàlla musal la ci mooy ash-shaytaan shaytaan mooy iblis moo ci jiitu ak mbooleem nag
jinne yeeg nit ñi nga xam ne jëfi iblis la ñuy jëf mooy yàq ci kaw suuf la ñuy def kon seytaan buñ jàpp ne iblis kese la iblis mooy seen chef waaye am na seytaane yoo xam ne ay nit lañ am ñoo xam ne ay jinne lañ mooy la iblis di def ñoom ñoo koy defal di dox di yàq diggante nit ñi di dox di tas ak mbon di dox di jël nit ñi di leen teg ci yoonu sawara yooyu yëpp jëfi seytaane la nga muslu ci yàlla ci seytaane ar-rajim seytaane moom nga xam ne dañ ko dàq ci yërmande yàlla rajim mooy ku ñu jam xam ne dañ ko móolu dàq ko maa ngi muslu ci yàlla mu musal ma ci seytaane min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi ñetti baat yooyu am na ab riwaaya bu jóge ci ab xadis boo xam ne xadis mursal la xadis mursal nag moom dese naa wér waaye sanad ba ña ca nekk ñëpp ay siqaat lañ mooy manees naa jël seen xadis waaye nag lii problème ba rek mooy mursal la mursal mooy taabi'i bi moo ko askane la yonent bi sallallahu alayhi wasallam te waxul ci kan la ko jëlee la tax foofa ñu ne du xadis bu wér muy mursal muy xamuñu taabi'i bi ci kan la ko jëlee ndax ab saxaaba la wala ku dul ab saxaaba buñ xamoon ne saxaaba la rek problème ba jeex mursal boobu Abu Salama di doomi Abdurrahman dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan def bu jugee ci guddi gi day wax ne allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytani ar-rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wa nafthihi neena moom Abu Salama mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ta'awwadhu billahi min ash-shaytani ar-rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi mooy di leen muslu ci yàlla ci seytaane nee na ñu ne ko ya rasulallah yow yonent bi wa ma hamzuhu wa nafxuhu wa nafsuhu kon ñetti baat yooyu lan lay firi yonent bi daan ne amma hamzuhu baat bu njëkk bi di hamz mu ne baat bu njëkk boobu di alhamz fa hadhihi almu'ta allati ta'khudhu bani adam mooy sadd googu nga xam ne mooy dal borom doomu aadama yi mooy jinne yi di leen mën a sadd noonu ñuy téppi téppi doo léegi ñu ne kii jinne da ko sadd moo xam ne day mel ne ku dof naw'un min al junun maanaam ki jinne jàpp nga gis muy téppi téppi daw wuuxu def yu kenn xamul loolu mooy hamzam kon mu muslu ci yàlla ci mu musul ko ci seytaane yi di ko mën a sadd mooy di ko mën a jàpp ba di ko dofloo mu ne wa amma nafxuhu fal kibr nafxu mooy wal nee na wal gi muy wal nag mooy rëy rëylu gi doomu aadama yi rëy rëylu seytaane wal ci moom ak rëy rëylu ba mu jàpp ne moom kenn du ko wax dëgg di xeeb nit ñi boo ko waxee dëgg mu bañ ko bañ la ca xeeb la ca it jàpp na ne moom moo féete kaw nit ñëpp loolu mooy rëy rëy mooy nit koo xam ne kenn du ko wax dëgg maa moom daal du juum loolu la jàppee boppam lam lu mu def rek pour moom noona la bis boo ko bëggee corriger rek am nga problème rëy bokk na ci niñ koy xamee mooy kooka doo ko corriger boo ko corriger rek mu mer ba pare it day xeeb nit ñi maanaam du nangu dëgg ba pare day xeeb nit ñi loolu mooy rëy loolu nag
jikko la joo xam ne seytaane ci boppam mooy bokk na ci li koy def ci nit mooy seytaane ci boppam mooy koy rëyloo nit ki dugal ci moom xalaat yooyu mu ne wa amma nafsuhu fa shi'r nafs li muy firi mooy wal ba tey moo tax mu ne wa min sharri nafaasaati fil uqad yi nga xam ne dañuy wal ci fas di wal mu ne walug seytaane gi nag mooy ash-shi'r mooy ay way waaye fii lim ci jublu mooy way yoo xam ne dafay woote ci kàccoor wala way yu bon amma jëmmi way yu baax loola lu baax la moo xam ci làkk wu man di doon nga way liñ ci jublu mooy wax joo xam ne wax ju tolloo lay doon ay bayit moom la ñuy tudde ash-shi'r waxuñ nag way yu musique de kooku moom waxi seytaane la waaye way yi liñ ci jublu mooy shi'r mooy ay bayit yoo xam ne yu tolloo la comme kalaamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalaamun qad yu am loolu mooy shi'r léegi nag loolu ci boppam mën naa doon wax ju baax mooy li ngay wax comme noonu bayit yooyu noonu bayit yu baax la parce que ci naxwu lay jàngale mën naa doon nag waxi kàccoor waxi caaxaan wax yoo xam ne day woote ci mbon di woote ci bëgg ay jigéen ak yu mel noona yooye mooy nafsuhu mooy la nga xam ne lu aju ci bon la ak mbon la kon riwaaye booba noonu la ko firee kon ñu jàngaat ko ba man ko a'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ñetti mbir nga ci dolli min hamzihi loolu mooy sadd gi muy sadd nit ki mooy dugg ko ba dofloo wa nafthihi mooy rëy lu ga gi muy dugal ci moom doomu aadama wa nafsihi mooy ay wayam mooy wax yu bon ya rek a'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi a'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi léeg-léeg daana a'udhu billahi minash shaytanir rajim gi daana ci dolli as-sami'il alim di wax a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaytanir rajim kon bu ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim baax na bu ci dollee as-sami'il alim it baax na as-sami' mooy moom yàlla miy dégg al alim moom miy xam boobu it baax na ñaar yi proot na kon nañ ko jàng te boole ci as-sami'il alim a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi waxaat ko a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه kon li ñu waxoon ci xam-xam bu ma la koy misaal ab kër la gooy tabax da ngay teg fondement di teg ay brique di teg ay brique di teg ay brique ba mat nga daal di teg ab xadd daal di teg say bunt daal di peinture yëpp kër gi daal di mat nga daal di indi say meuble teg lépp daal di mat kër gi daal di rafet ba ku fa dugg xolam see dugg yi loolooy xam-xam kon bis bu set dañuy jàng dara loolu ñuy jàng nag pour mu mën a tege mooy dañ koy jëfe buñ ko jëfee rek day daal di mokk léegi jàng nañ naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan kàbbare fan la daan teg ay loxoom buy kàbbar naka la ko daan yëkkati léegi nañ ko jëfe
buñ koy jëfeeti léegi nañ ci bàyyi xel léegi buñ jàngee yii ñuy jàng ba pare suñu julli day wuuteeg suñu julli bu njëkk parce que suñu julli bu njëkk mën naa am daawuñ fàttaliku maanaam fii ñu toll ndaka la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def waaye dañ daan kàbbar rek daal di kii daal di jàng te suñu xel bi ci nekk ci yii léegi nag fi mu ne fuñ toll day na suñu xel di bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam de nii la ko daan def kon bu daan kàbbar da daan yëkkati ay loxoom ba tolloog ay mbaggam léeg-léeg da ko daan yëkkati ba mu tolloog ay noppam kon ñaar yooyu yëpp ñu di ko def léeg-léeg ñu def bii léeg-léeg ñu def bee bu kàbbaree ba pare wax allahu akbar da daan jàng ñaan yi ñu fi doon jàng mooy subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka wala yeneen ñaan yi ñu fa jàng yëpp booba fekk ñaan yooyu taxaw nañ ci nag jàng ko ba di ko mën a def nag ci suñu julli ba di ko mën a def ci suñu julli nga xam ne dañuy dem ba miin ko xam ko bu baax buñ ko bàyyee noonu rek duñ ko xam waaye day laaj ñu ciy jaaraka jaaraat léegi bu daan jàng loolu ba pare lu muñ ciy teg ci premier rakka bi mooy lii ñuy jàng tey a'udhu billahi minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wala mu wax a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi léegi loolu kon nañ ko jàngaat ko ba di ko mën a def loolu mooy tax lu ñu weesu rek jeex na léegi dañuy buñ demee ba ñuy sëlmal rek fekk ñi ngi jullee léegi ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee kiif tic tac loolu mooy waral suñu julli nag di nangu 100% ñu ci amit la ca yàlla digee 100% julli gi it indil ñu li julli gu baax di indil nit ki lépp ci ay ngëneel waaye ca loola nag ca la ñuy amee mbëggeelu bu yàlla gu mag gis nga wàllu julli moom buñ ko maîtriser fexe bay jullee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee 100% man nga ne moom yoonu xarito borom bi moom ñi ngi ci dagg lu am solo moom di daw parce que ñi yàlla bëgg yépp moom foofu la leen di gën a tawfiqale moom mooy ci wàllu julli kon moom buñ ko maîtriser di ko jullee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jullee kooku moom ñi ngi ci yoon wi 100% moom di daw moom te génn julli gu ne rek lañ ca mën a jële ci mbëggeelu yàlla ak ngërëmam ak tuyaabaam bu la ko kenn mën a nettali loolu rëy na kon nañ gën a gaaw jëmaat nag ci jàngaat ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jullee te nañ fexe nag xam-xam bii ñuy jàng bu mu doon rek ay théorie mooy lu ñuy wax rek di dem waaye na doon jëf nooy doon ba doon xaritu yàlla du ay wax de du ay sóob du ay yéeg yi wàcc fii déedéet waaye xam jëfe la xam jëfe loolu dong la nag du leneen xam jëfe li ngay xam muy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax nga daal di koy jëfe xam jëfe bu yàggee yàlla bëgg loolu rek la yàlla nañ ko yàlla defal ñun ñëpp subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي